moom yonent bi waaye doon ab xarit doon ab soppe bi nga xamee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuubu na lam doon bëgg ci tedd nge lépp suñ borom subhanahu wa taala defal na ko moom yonent bi moo tax mu la waxaat moom sëñ Tuubaa ne muxnin waasi'an faridi xadin saraftu wantaha tajridi xadin saraftu wëlbatina wana tajridi day waay sama dox bi de di nin jëmee ko ci cant yàlla muy aji doylu loo ko neex fa moom waa yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatu ji wa faridin tey aji wéet ji de ne tajrid mooy sayri rek sama dox bi daal lépp maa ngi dox ndànk gën xëlu gën naa yokku dem samay xël yi ma doon def yëpp ngir xéewalu sama borom subhanahu wa taala defal jëm ci cant yàlla mi nga xamee ni mooy doyluloo ku ko neex fa moom mooy xool jàmm bu ko neex mu doyluloo fa moom mooy aji yaatu ji mooy xool ku ko neex mu yaatal ko ca moom mooy ayit ji mooy xool ku ko neex mu wéetal ko ba nga bi def yëpp moo leen daraw ci gépp fànn moo tax xadin saraftu wëlbatina wana tajridi dégg nga de yemukaay sama dox bi yëpp may def di natt sama borom bu ne di dox jëm ca moom di sukkuri mook nin jëmee ko ci cant yàlla mi nga xamee ne mooy aji doyluloo ko neex fa moom waasiya mooy aji yaatu ji faridin tey aji wédde lillaahi ñeel na yàlla dong sukkuree sama cant bisal xasiida ci gi xasiida bisran mbir mu mooy mbégte ci man li ab xadi ñeer la gën a sëri ca la may wudde walil asidi ak la may rëbbude la may di ko jam de loolu mooy asidi mooy nit ki di rëbb di ko fit di ko jam mu mel ni yow mi nga xamee ne dangaa dugg ci àll bi di rëbbu lëg wala nga bu till wala nga rab-rabaan yi nga xam ne ñeent yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi te doomu aadama di ko bëgg de nee na ci dëgg yi lëg sëri ci la muy wut ni nga xamee nit noonu lay duggee ci àll bi di rëbbu lam bëgg di nga fiir wala mu dem ca jën ca géej ga di wut jën jël ay mbaalam fa tabaaraka di sàkku jën de mën naa dugg ci géej gi rek am ay jën mën naa dem fa gën a sëri nag duut ay jën nee na ma xasida gi lépp lu may wut la ca gën a sëri te mbégte doon ak la may rëbbu yëpp ci xasida gi ci laa koy amee ci moo tax ma di sant sama borom subhanahu wa taala li laa ñeel na yàlla sukkuree sama cant bisal xasida ci gi xasida bisiran mbir mu muy mbégte li ab xaadi ñeel la gën a sëri ci xasida gi de walil asidi ak la nga xam ne moom lay rëbbu de lépp maa ngi koy am naa ko di ko sante sama borom subhanahu wa taala ci gi xasida gi de ndax la gënoon a sëri ak la mu doon wut yëpp am naa ko woo moom yàlla wali moo ki méngoo sama mbir waloo aji nekk la ñeel ko tawhid yi sama tawhid xilaan mbir moom ma doon ab xarit la woo ca moom wali na bii ak ca yonente ba alwahid kay aji wétti bi mi defi de alwahid ci yonente bi mooy alwahid fil waraade yàllaa ko wéetal moom yonente sallallahu alayhi wasallam yàlla moom mooy ki méngoo sama mbir moom kenn dong lay wéetal moom rek lay jox sama tawhid du ma jaamu ku dul yàlla du ma wéetal ku dul yàlla du ma bàkk ku dul yàlla du ma sàbbaal ku dul yàlla du ma tudd ku dul yàlla noonu nga koy toppee ba mu bëri de du ma sujjootal ku dul yàlla du ma rukkool ku dul yàlla du ma kennal ku dul yàlla de yàlla moom ku ci méngoo sama mbir moom dong lay wéetal ab xarit laa ca moom waaye nag ab xarit laa ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dafa wéet ci mbindeef yi ndax ni may jaamoo yàlla di ko wéetal noonu lay tagg yonente bi di julli ci moom de askuruhu danaa ko sant ba faw wa innahu nag moom yàlla masmoodi mooy ki nga xam ne mooy ki ma jublu de mooy kilifa gi nga xam ne moom rek laa jublu masmood dañ koo tëgg ci mafoonun bihi de mu ngi bàyyi ko ci baarab samadu dégg nga de masmoodi mooy ki nga xam ne moom rek laa jublu de moom borom bi subhaanahu wa taala mu mel ni nga ne mawduudi mu ngi bàyyi ko ci baarab wudduudu dégg nga de yàlla mooy ki ñu war a def ab sopp moom rek lañu war a sopp loo sopp lu dul yàlla rek maanaam soppoo dara de waaye boo soppee yàlla rek sopp yonent sopp nit ñu baax ñi rek am nga lépp luy wut sa borom de
moo tax mu ne askuro danaa ko sant ba ko wa innahu naka moom yàlla masmoodi mooy ki may soppu mooy kilifa gi may jublu de masmoodi mooy kilifa gi may jublu musaliyan mbir moom may aji julli ala nabi ci yonent bi al mahmoodi ka kuñ sant de bu ma tollu nag gannaaw bu may sant yàlla nga xam ne moom rek moom laa jublu te moom rek lay sant damay saxoo dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne yàlla sant na ay melo biiram ak melo bitam yëpp yàlla sant na ko de boo ñeel na ko moom yàlla mata bi sama tuub maal xoqoo di ànd ko pas-pas ba kër bu ne damay tuub ne dootuma dellu mukk ca bàkkaar ànd ko dama ko pas ci samay xol samay cër yëpp di ko jëfee lu ma mooy yàlla di tuub ba noppi di delluwaat di defaat bàkkaar bare boo ñeel na ko moom kott mata bi sama tuub maal xoqoo di ànd ko pas-pas ba fiil bañee ca biir njaay ma saabiran mbir moom mooy aji muñ anil maf ko di wëlis la ñàkk naa ko de nee na ñeel na yàlla sama tuub ànd ko fu ma tollu la ma fasanteeg yàlla ci njaay ne dootuma ca dellu loolu moom dama cay muñ xam ngeen ne banaana neex na ku toog ba yàgg nga ne duma lekk banaana nga dem ci docteur yore feebar bu métti ñu ne la bàyyil ceeb neex na loolu naqa dinaa muñ de Sëñ Tuubaa ne lii lépp loo xam ne boo koy lekk di ci yëg bànneex ngir neex gi moo ko waral xeeti furu yëg yëpp tegee naa ko nële te ne dama koy muñ de lu muy neex banaana lu muy neex ne boo ko indee na ma lekkal Ahmadu du ma ko lekk recette bi lu muy neex ne boo ko indee na ko lekkal du ma ko lekk lépp lu doomu aadama di tiitaroo ba nga xam ne bu ko amee rek jàpp nañ ne ab patron la ci àdduna wala fii ci Sénégal Sëñ Tuubaa nee ne dama koy muñ de du ma ko lekk mukk bu mu gisee sax du ma ko lekk dama ko jaayanteeg sama borom te njaay mi fasu na de te loolu sax tey na sama xol de kon nag saabiran mbir moom mooy aji muñ alil maf ko wala si la ñàkk naa ko de léeg-léeg nit ñaayi ko ceeb sax muy làqatu di ko lekk de loolu yëpp day am ndax mantu bàyyi ceeb loolu ngay ni dañ koy def rabixtu toonu naa yi bay xee ci sama njaay de mboolem la nga xam ne jaayante woon naa ko yàlla bàyyi ko te dootuma ca dellu yëpp muy lu ñu nettali léegi de nee na yàlla jox na ma ci bénéfice boo xam ne kenn xamu nu mu toll waaye bi tax yi di ànd ko dëgëral ma ci de te bu ne daf may kàttanal di ma dëgëral waaye nag war tax yi di ànd ko tënkuma ci li nga xam ne moom la gërëm wala if sa ànd ko di ma wëttul boppam wala ikraam yi ak di ma teralal boppam de yàlla tonku naa ci sama biit jaay gi nga xam ne jaayante naa ak moom te mu jox ma njëgg waaye fu ma toll daf may kàttanal di ma dëgëral di ma sàmm bu ne di ma teral di ma tënku ci li nga xam ne moom la bëgg de xamaa xaar na janaa bi sama wàll an sawil kunoo di wëlis borom weddi ña dégg nga rek mooy weddi innal insaana rabbi lakunuudun yàlla nee ne doomu aadama de weddaakoon la boromam de xéewulu boromam li mu ko defal yépp day jékki-jékki rek weddi ko de mel ni yàlla mosu koo defal génn xéewal lu la yàlla xëy lu ne am na bis joxoon na la ko kon nag fàttaliku ba sant ko de ndax doomu aadama yàlla da ko bindee noonu xuliqal insaanu daa'ifan xuliqal insaanu ajoolan yooyu yëpp dafa nekk ci moom yàkkamte ak lompoñ ak feebul lépp dafa nekk ci moom yàlla xaar na ma ba nga xam ne sama wàll képp koo xam ne dafa weddi yàlla dootul ma jublooti bilaa madaafin ci lur may jël ay kanu wala junoodi wala ma yebal ay soldaar de du ma jël ay kanu di jihaat ak ñi nga xam ne mooy ñu weddi yàlla ñi wala ñi nga xamee ne ñooy samay ñoñ ma yebal ay soldaara na leen dem leen ngeen xeex ak noonu de déedéet loolu du am de yàlla kon moo xaar sama wàll ba ñi nga xam ne ñu weddi dootuñ ma jublu te jëluma ay kanu jëluma ay soldaar daal seen kaw de xamaa xaar na jaabi sama wàll an sawil kunóoli walis borom weddi ña bilaa madaafian ci lurut ay kanu yoo xam ne dama koo jël wala junóot wala ay soldaar yoo xam ne dama leen di attaque yi de man naa tere na le cirque ñooñ bokkaale wal huyóodi ak ñi nga xam ne dañoo wuuteeg yàlla mi nii ci man bi xadri ci kàttanam ga bilaa xuyóodi ci luru ñuy womatu di jëm ci man de dégg nga de yàlla tere na ci man mooy xaaye na ci man dàq na ci man mboolem ñi doon bokkaale yàlla ñëpp yàlla tàqali na ma sama digganteeg ñoom huyóot mu ngi béy ko ci ñi nga xam ne dañoo wuuteeg yàlla ak yonent bi mooy xaada inna lasina yuxaadoona laaha wa rasuuluhu ulaa'ika fii lasiliina yàlla nee na ñoo xam ne dañoo wuuteeg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu la gaay dañu ñu toroxal lañ
ndax kataballahu la axlibana ana wa rusuli inna laa qawiyyun aziizun yàlla dogal na bind na man yàlla maag sama yonent ñooy not ba faw de ndax yàlla ku am kàttan la ku not ci nguuram la de. kon yàlla ci boppam moo xool ci kàttanam gi rek daa di ma fegal ñi nga xam ne ay bokkaalikat lañ te wuuteeg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam de te dootuñ womutu mukk di jëm ci man de. askuruhu sant naa ko neex ma amul morom ala tafniidi ci dàq gi ma dàqal fenkat bi iblis te mooy iblis sil ixwaay kay borom sànku ga wal xonoo di ak dëng de ñu ne danaa sant ya ba foofu amul morom moom yàlla moomu ci dàq gi nga xam ne moom la ma dàqal iblis mi nga xam ne tafniit muy bàyyi ko ci fanat buy tekk fen iblis dafa bokk ci turam ñu mooy fenkat heure bu ne ci fen rek dalay rafetal loo xam ne wóor na leen lii du ak dëgg de moo tax ma ne yàlla danaa ko sant amul morom ala tafniidi ci dàq gi ma dàqal fenkat ba iblis te mooy iblis si ixwaay kay borom sànku wal xonoo di ak dëng de ka nga xam ne ku sànku la ndax jaar yoonu siraatal mustaqiim waaye ku dëng la nafaawu dàq na ko an xas dee wëlis mu di ma jublu saa xumoo de mbir moom muy borom géem muy borom nëbbu ma de baaxen yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax dafa ne fegal na ma sawil jumoo di borom dëgër ñëre yàlla moo ko dàq ba dootuma jublu waaye mu géem nëbbu ma ba nga xam ne dootuma jublu duma ko jublu mu ko yàlla mi fee sax ba tey ñi nga xam ne dañoo dëgër nga xam ne ñoo gën a dëgër sax aw doj ñoom ñëpp yàlla fegal na ma leen ba kenn dootuma jublu askuroo dinaa ko sant ni ma amul morom bi ma la nga xam ne fii hóo di nekk na ci biir saar wañ naan hóor amara naa digal na ne bii moom yàlla minal ma xóodi ca la nga xam ne moom la ñu miin de suñ borom subhaanahu wa taala danaa ko sant ci waxtu ne ci jaamu ko de danaa ko sant ci waxtu ne ci xiwal yu may defal de ndax wax na ci hóot na wa ma min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin yàlla nee na amul lenn lu yukkat ci suuf loolu ñun yàlla ñoo ko warul wërsëg gi muy dundee ci waxtu ne te loolu heure bu ne mi ngi koy jëflante diggam ak man Sëñ Tuubaa de waaye yàlla ci boppam moo ñuy digalal li nga xam ne ñëpp miin nañ ko te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun Sëñ Tuubaa nee na ñaari ngeen mii ma ngi nii ci alquran doomu aadama yi duñ ko bàyyi de wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ñëpp nangu nañ ne yàllaa nu bind te lenn rek a tax mooy ñu jaamu ko buñ ko bokkaale ak dara moo xam ni ko jinne waaye nag ñëpp dañoo bàyyi loolu bañ a bàyyi jaamu yàlla dem ci lan leen yàlla warlul de da nga xam ne moom yàlla da leen ko warlul ba nëppi na danaa leen ko jox force lii nag mu digal leen ko lam leen digal lañ bàyyi dem ci la leen yàlla warlul kon loolu mat naa bàyyi xel askuro danaa ko sant ba foofu ni ma amul morom bi ma la nga xam ne fii hóot yi nekk na ci biir hóot amara naa digal nañu bii moom yàlla minal mahmoudi ci la ñu miim de yàlla digal ñu jaamu ko waaye di ko sant ci xéewal yi nga xam ne moom la ñuy defal de ndax loolu moom noppi na ci ba noppi de foo mën a nekk da nga jot ci sa wërsëg de ala kulli yàlla bu la yàlla bindoon na 3 millions nga war lekk ci àddina bu jeexee rek da ngay dal di faatu rek la boo ñeel na ko ma xool yi samay pas-pas wala boo ñeel na ko xoo di sama kóllëre wala na bii ak ñeel na yonent bi al Mustafa kade kuñ tànn almasoori ka nga xamee ne mooy ki nga xamee ne moo teewee woon ci kaw roo yëpp kera ba sun borom ne yow ma alastu bi la bikum xaaroo balaa roo ga nga xamee ne moo teewee woon roo yëpp wétti leen wax ca kaw wa tabaarakallahu ka njëkk a wax yow ma alastu te bis boobee ba yàlla dañ le rooy bañ mel ni angaare gerte mu ne ndax nekk mu di seen borom rooy yëpp ruuxu yonent bi keroog ca kaw la wax wa tabaarakallahu yeneen roo yi nga xam ne nag moom ay mooykat yàlla lañ yoo xam ne bañ wàccee ci na dañ doon mooy yàlla moom barab baa ko laajoon rek borom xam-xam yi ne barab bi ñoo ko laajoon sañu woon a bañ waaye bu leen neexoon sax na ñoo bañ bu ñu wàccee duñ la jàmm waaye nag dañ leen ko waxal ci kaw force moo tax bu ñu wàccee nag ñoo xottu yoonu siraatal mustaqim ñi nga xam ne dañ koy waxoon ca kaw nag te yonent yi moo ci jiitu bañ wàccee ñoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim de minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasiru maa badalu tabdiilan am na ñoo xam ne bi yonent yi wootee bi yàlla wàccee nit ñi di yónni ay yonentu par yonentu bu yàlla yónni am na ñu ko gëm waaye am na ñu ko weddi de waaye ñu ko gëm ànd nañu yonent bi di jihaar ba xëy faatu de am na ñoo xam ne ba léegi nag ñu ngi fi waaye du ñu mos a soppi mukk la fi mag ñi bàyyi woon de wa maa badalu tabdiilan mooy ñi nga xam ne topp lañ tànki mag yi la fi mag ñi nekkoon ñu nekkee ko fi te duñ ko mos a bàyyi
lu rut ñu fekk ci mag ñi rek wala woo ñenn ko xaay ma xool di samay pas-pas wala woo ñenn ko ma xool di samay kóllëre wala na bi ak ñenn yonent bi al Mustafa ka di kuñ tànn ga al masori ka di kuñu ka rek nga xam ne teewi xoon na kerek bis boobu ci mboolem kawru yi moo njëkk wax ne raditu gërëm loo naa an rabbil wara wali si yàlla muy borom bi léefi al murid kay borom na mel lu ko neex def taru tàggu kenn bi xismati ci mucc gi ma muccal min darril maridi ci lorub aji fii tërlu jële te mooy iblis de gërëm naa sama borom moom muy borom bindéef yi moom mi nga xam ne mooy murid yàlla turam yi da caa bokk murid mooy ki nga xam ne inna rabbaka fa'aalun limaa yuriidu yàlla defaa kon lu ko neex te buy def du tàggu ak jaamam bam koy defal mukk bu dee yàlla daf laa namma fanqal lor du la tàggu bu la namma jox njëriñ du la tàggu kon kooku murid la de lu ko neex def de dégg nga moom borom bi subhaanahu wa taala de kon gërëm naa yaa xam ne mucc gi ma muccal ci loru iblis mi nga xamee ne dafa féetéerlu bu ma demee bu mucc ci moom kon nag gërëm naa suñu borom subhaanahu wa taala moom muy ma defal loolu de kon heure bu ne loolu yàlla defa rek dangaa war a commencer rek ci waxtu wu ne di ko sant de te bañ koo weddi te bañ koo mooy mukk ci waxtu wu ne ndax am na koo xam ne bu ko yàlla joxee xiiwal mooy yàlla ci la koy resalee loolu nag musiba ju rëy rëy la yàlla nañ ci yàlla musal de kon nag bul yàlla joxal na nga xamee ne jox na la loo xam ne wóolóor la jox na la loo xam ne lu seer la jox na la loo xam ne lu màgg la kon nag loo koy fayee yàlla bu mu doon ak mooy yàlla loo koy fayee yàlla na doon loo xam ne lu neex borom bi subhaanahu wa taala moom lay nekk rek waaye du doon loo xam ne dafa naqari borom bi subhaanahu wa taala mukk loolu ci yàlla musal de kenn ku nekk nag war nga ko bàyyi xel de xam bi sama cantu xol lil mukarimi ñeel na yàlla muy aji teral ko ko neex al muhidi moom mi xam ne mooy delluwaat lépp ci mel ni pécc bi kaw ni yow mi ya ci nekkuk sama bis bi ci neexaay ka yow mil xeedi ba mel ni ko bisub fedde muy bisub xeedul adha wala xeedul fitri ne sama cantu xol ñeel na yàlla mi nga xamee ne mooy aji teral ku ko neex mooy ki nga xam ne mooy delloowaat lépp fu waay mën a nekk itam te dëkkoo fa moo lay delloowaat nga ñibbi sa dëkk de waaye mooy ki nga xamee ne ñëpp kenn dëkkul aduna yóbbal rek la ñuy wut waaye dëkkuwaay yëpp ñu nga yomal xiyam ñaari dëkkuwaay moo am benn muy safara wala yaasu bila benn muy aljana de kon nag yàlla mooy innoo huwa yubdi wa yu'iidu mooy ki leen sos ci aduna ngeen wàcc fi waaye mooy ki leen delluwaat ci benn pinc àtt leen ñu war a dem safara dem fa ñu war a dem aljana dem fa de nee na yàlla moom lay cant samay xol ngir bis bii ma nekk dafa neex ba mel ni bisu xeet ni muy neexee ak ni jullit ñi di saafowante di reen di xar di bégalante ci waxtu ne nee na sama bis bii noonu la mel de kon bis bu xam naa neexoon na mu ne yàlla yow yàlla woo naa la yaa samadu yow kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn yaa mahboodi yow ku ñuy jaamu sali yàlla na nga julli alal muxtaari ci kaw ki nga xam ne mooy ki nga tànn fi la abidi ci biir jaam ñi de muhammadin turo mooy muhammad xayril wara mooy ki ngën ci mbindee fi yàlla yi ci jóori mooy borom tabga maa salaami na ànd koog sëlmal alxaabil yow yàlla mi nga xam ne yaay aji nangu as sujjóodi woy sujjóot ñi de woy julli ñi de ñuy julli ñëpp yàlla di nangul de yàlla woo naa la yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmalee aju te jubloo ajjëm ci kenn yow yaay ki nga xam ne yow dong yow yaay ki ñuy jaamu yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn nga ci biir mboolem jaam ñëpp moo ci féete kaw daraja yàlla ko tànn ci jaam ñi turam mooy Muhammad mooy ki ngeen ci mboolem mbindee fi yàlla yi mooy borom tàgga na ànd koog sëlmal julli góog yow yàlla mi nga xamee ne yow yaay aji nangul woy sujjóot ñi ne mboolem ñiy julli ñëpp yow yàlla nangul de amul kenn kuy nangu ak julli wala kuy jéggale bàkkaar pour borom bi subhaanahu wa taala kon nag jullil ci yonent bi nga xam mooy kuñ tànn mooy ki nga xam ne yaa ko tànn ci biir mboolem jaam ñi nga gërëm ne amiin yàlla nga nangu ñëpp min yow mi borom bi nii fi subhaana rabbi ko tudd na ma sell ak buur bi rabbi ne seti moom muy borom tedd nga xamaay si kon walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju wasalaamun jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni wala am du melu sax dàkk te rafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi nii fi mu ne tudd na ma sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga walis lépp loo xam ne musrikoo ni ñi ngi ko koy melal ci ay doom ak i jaaju jàmm yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni melu sax dàkk te rafet aji sax la ñeel yàlla mi nga xamee ne
mooy borom bi ne fi ne incha allah xasida gu foofu leem bu ñu del si waatee tàmbali xasida gi mu tënkee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف فرق من الكيفية بلا عود إلى شيء منها وقد شرع في كل ما اختار له تبارك وتعالى له أن يشرع فيه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم moom la tënkee xasida gi léegi nag dana ci nettali li nga xamee ne jaayante naag ngën ci mbindeef ci biir géej gi ak lim jaayanteeg bor subhaanahu wa taala ak la ko ci yàlla fayee ak lim jaayanteeg yonent bi ak la ci yonent bi jox lépp ak lim nekkoon ci diiru tukki bi yépp di liggéeyal boromam lenn ci may yi nga xam ne suñu borom jox na ko fode lépp incha allah ak li nga xam ne jaayante woon na ko borom te du ci dellu mukk te mu doon ay melo yoo xam ne dootu ci dellu mukk ak li nga xam ne yoonal na ko génteem ak borom ci di ko jaamu ci heure bu ne loolu kon buñ delluwaatee moom la ñuy tàmbali xasida gi yàlla noonu yàlla defal dégg topp ak tawfiq ak taysiir incha allah